learningphrases.com. More information in the video description. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum yen ñep. Salam alaikum yen ñep. Salam alaikum yen ñep. Jam nga fanan. Jam nga fanan. Jam nga fanan. Gej na la gis. Gej na la gis. Gej na la gis. Amna mbekté ci hamla. Amna mbekté ci hamla. Amna mbekté ci hamla. Basi kanam. Basi kanam. Basi kanam. Balegi. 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 Ba benen yon. Ba benen yon. Ba benen yon. Ba suba. Ba suba. Ba suba. Jerajef. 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 Damalabg. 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 Dangaretan lulol. Dangaretan lulol. Dangaretan lulol.
Dangabach lol. Dangabach lol. Dangabach lol. Dangarafet. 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 Ndax bëgg nga ma? Ndax bëgg nga ma? Ndax bëgg nga ma? Bëgg na la lool. Bëgg na la lool. Bëgg na la lool. Bëggumala. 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 Nam na la lol. Nam na la lol. Nam na la lol. Bayil ma fon la. Bayil ma fon la. Bayil ma fon la. No tudu. No tudu. No tudu. Mangi tudu. Mangi tudu. Mangi tudu. Yau la kan. Yau la kan. Yau la kan. Nongola. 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 Hôpital les ligues. Hôpital les ligues.
Hôpital Lilligay. Ban réew nga jogé? Ban réew nga jogé? Ban réew nga jogé? Allemand la. Allemand la. Allemand la. Espagnol la. Espagnol la. Espagnol la. Mexicain la. Mexicain la. Mexicain la. Farense la. Farense la. Farense la. Nyata at nga am? Nyata at nga am? Nyata at nga am? Amna nyar fuki at ak jurom. Amna nyar fuki at ak jurom. Amna nyar fuki at ak jurom. Ban waxtu mo jot? Ban waxtu mo jot? Ban waxtu mo jot? Ñenti waxtu ci ngoon mo jot. Ñenti waxtu ci ngoon mo jot. Ñenti waxtu ci ngoon mo jot. Tay amuma jot. Tay amuma jot. Tay amuma jot. Suba la sama anniversaire. Suba la sama anniversaire. Suba la sama anniversaire.
Ren bëgguma fete sama aniversaire. Ren bëgguma fete sama aniversaire. Ren bëgguma fete sama aniversaire. Bës budellu si monër. Bës budellu si monër. Bës budellu si monër. Weekendu jam. Weekendu jam. Weekendu jam. Yonu jam, demal ak jam. Yonu jam, demal ak jam. Yonu jam, demal ak jam. Tay la jurom ñentelu fan ci wéru septembar. Tay la jurom ñentelu fan ci wéru septembar. Tay la jurom ñentelu fan ci wéru septembar. Ban bes lañu nekk tay? Ban bes lañu nekk tay? Ban bes lañu nekk tay? Tay la talaata. Tay la talaata. Tay la talaata. Tay dama japp. Tay dama japp. Tay dama japp. Lo def tay? Lo def tay? Lo def tay? Suba la alarba. Suba la alarba. Suba la alarba. Loy def suba? Loy def suba?
Loy def suba. Lo bëgg def suba. Lo bëgg def suba. Lo bëgg def suba. Suba dama bëgg séti sama baay. Suba dama bëgg séti sama baay. Suba dama bëgg séti sama baay. Lo def demb. Lo def demb. Lo def demb. Ndax mën nga wax nank. Ndax mën nga wax nank. Ndax mën nga wax nank. Ndax mën nga waxaat baat yi. Ndax mën nga waxaat baat yi. Ndax mën nga waxaat baat yi. Ndax mën nga ko waxaat. Ndax mën nga ko waxaat. Ndax mën nga ko waxaat. Ndax mën nga ko bind. Ndax mën nga ko bind. Ndax mën nga ko bind. Ndax mën nga wax araf yi. Ndax mën nga wax araf yi. Ndax mën nga wax araf yi. Ndax mën nga firi lu baat bi di tekki. Ndax mën nga firi lu baat bi di tekki. Ndax mën nga firi lu baat bi di tekki. Déggumako. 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 Lu di tekki. Lu di tekki. Lu di tekki. Xamuma lu muy tekki. Xamuma lu muy tekki.
Hamuma lumuiteki. Hamuma expresión B. Hamuma expresión B. Hamuma expresión B. Nangadef. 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 Mangifirek. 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 Beknalol. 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 Sonnalol. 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 Amna nakarlol. Amna nakarlol. Amna nakarlol. Dama jahlelol. Dama jahlelol. Dama jahlelol. Dama sot. Dama sot. Dama sot. Samayaram nehul. Samayaram nehul. Samayaram nehul. Dama am ay tolof tolof yu bari. Dama am ay tolof tolof yu bari. Dama am ay tolof tolof yu bari. Bul jahle. Bul jahle. Bul jahle. Dama mar. Dama mar. Dama mar. Lo pegnan. Lo pegnan. Lo pegnan. Ndohla pegnan.
ndox la bëgg naan. Ndox la bëgg naan. Ndax da ngay naan sangara? Ndax da ngay naan sangara? Ndax da ngay naan sangara? Benn kafe. Benn kafe. Benn kafe. Benn kaasu kafe la bëgg. Benn kaasu kafe la bëgg. Benn kaasu kafe la bëgg. Ndax bëgg nga ataya? Ndax bëgg nga ataya? Ndax bëgg nga ataya? Ataya nga bëgg naan wala kafe? Ataya nga bëgg naan wala kafe? Ataya nga bëgg naan wala kafe? Maruma. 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 Lo bëgg lekk tay ci guddi? Lo bëgg lekk tay ci guddi? Lo bëgg lekk tay ci guddi? Ndax lekk nga ba suur? Ndax lekk nga ba suur? Ndax lekk nga ba suur? Suurna yow nak? Suurna yow nak? Suurna yow nak? Dama xiif. Dama xiif. Dama xiif. Dama bëgg lekk. Dama bëgg lekk. Dama bëgg lekk. Lo bëgg lekk? Lo bëgg lekk? Lo bëgg lekk? Salaat la bëgg lekk.
salad la bug leg. Salad la bug leg. Lek na bapare. Lek na bapare. Lek na bapare. Nui la bglek. Nui la bglek. Nui la bglek. Sup la bglek. Sup la bglek. Sup la bglek. Hifuma. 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 Ndah amgen manu. Ndah amgen manu. Ndah amgen manu. Server andil mamanu bi. Server andil mamanu bi. Server andil mamanu bi. Server addition bi. Server addition bi. Server addition bi. Lo may digal. Lo may digal. Lo may digal. Wo tel balangay nyaw ngir def reservation. Wo tel balangay nyaw ngir def reservation. Wo tel balangay nyaw ngir def reservation. Nu kilima bi mel tay. Nu kilima bi mel tay. Nu kilima bi mel tay. Ndax dina taw. Ndax dina taw. Ndax dina taw. Tay dafa tang. Tay dafa tang.
Tay dafa tang. Tay jant bi dafa genn. Tay jant bi dafa genn. Tay jant bi dafa genn. Tay kilima bi neexna. Tay kilima bi neexna. Tay kilima bi neexna. Lo bëgg jënd. Lo bëgg jënd. Lo bëgg jënd. Kartu dëkk bi la bëgg jënd. Kartu dëkk bi la bëgg jënd. Kartu dëkk bi la bëgg jënd. Ay dall la bëgg jënd. Ay dall la bëgg jënd. Ay dall la bëgg jënd. Ndax mën nga ma wan bi? Ndax mën nga ma wan bi? Ndax mën nga ma wan bi? Lepp ñaata la? Lepp ñaata la? Lepp ñaata la? I serna torop. I serna torop. I serna torop. Serna torop. Serna torop. Serna torop. Amuma halis. Amuma koppar. Amuma halis. Amuma koppar. Amuma halis. Amuma koppar. Sama kalpe dafa reer. Sama poset dafa reer. Sama kalpe dafa reer. Sama poset dafa reer. Sama kalpe dafa reer. Sama poset dafa reer. Dama bëgg wéccio ay dollar ngir am euro.
Dama pagu wecho ay dollar ngir am euro. Dama pagu wecho ay dollar ngir am euro. Dembe dama sojon. Dembe dama sojon. Dembe dama sojon. Manu mawon nelaw. Manu mawon nelaw. Manu mawon nelaw. Dama sot. Dama sekat subasiyep. Dama sot. Dama sekat subasiyep. Dama sot. Dama sekat subasiyep. Samayaram dafa tang bajot nyet fuku jurom nyent degere. Samayaram dafa tang bajot nyet fuku jurom nyent degere. Samayaram dafa tang bajot nyet fuku jurom nyent degere. Dama feber weruma. Dama feber weruma. Dama feber weruma. Dama faral di ambop pui meti. Damai faral ti ambop pui meti. Damai faral ti ambop pui meti. Sama bi dafai meti lan lai def. Sama bi dafai meti lan lai def. Sama bi dafai meti lan lai def. Tanel adjam si lugaw. Tanel adjam si lugaw.
Tanel ak jam si lugaw. Sama yaram dafa sekhlo. Sama yaram dafa sekhlo. Sama yaram dafa sekhlo. Lan nga allergy? Lan nga allergy? Lan nga allergy? Li lan la? Li lan la? Li lan la? Ki kan la? Ki kan la? Ki kan la? Ani borom haj bi? Ani borom haj bi? Ani borom haj bi? Lo def. Lo def. Lo def. Foy ligeye. Foy ligeye. Foy ligeye. Lingey ligey dafa bari. Lingey ligey dafa bari. Lingey ligey dafa bari. Noko xame? Noko xame? Noko xame? Fo demon demb si guddi? Fo demon demb si guddi? Fo demon demb si guddi? Kuy sa bindakat? Kuy sa bindakat? Kuy sa bindakat? Kuy sa aktor? Kuy sa aktor? Kuy sa aktor? Nyawal. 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 Ndax man nga tej buntu bi?
ndax mën nga tej bunt bi. Ndax mën nga tej bunt bi. Togal. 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 Dalal. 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 Noppil. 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 Bulwah. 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 Deglul. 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 Bul def chow lu bari. Bul def chow lu bari. Bul def chow lu bari. Bayil chow yi. Bayil chow yi. Bayil chow yi. Loire. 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 Harma tutti mangi ñewat legi. Harma tutti mangi ñewat legi. Harma tutti mangi ñewat legi. Nañu noppalu fukki simili. Nañu noppalu fukki simili. Nañu noppalu fukki simili. Ñu dem cinéma ba. Ñu dem cinéma ba. Ñu dem cinéma ba. Dañuy téré ku fi tox. Dañuy téré ku fi tox.
Dañui tere kufitoh. Nanyu and. Nanyu and. Nanyu and. Wanyil satang. Wanyil satang. Wanyil satang. Bul topato li ñeneen ñi di wax. Bul topato li ñeneen ñi di wax. Bul topato li ñeneen ñi di wax. Fayal misik bi. Fayal misik bi. Fayal misik bi. Ndax mën nga fay sa telephone portable? Ndax mën nga fay sa telephone portable? Ndax mën nga fay sa telephone portable? Kañ nga may fay sama xaalis? Kañ nga may fay sama xaalis? Kañ nga may fay sama xaalis? Dama am ben xalaat. Dama am ben xalaat. Dama am ben xalaat. Xalaat bu baax la. Xalaat bu baax la. Xalaat bu baax la. Poñ bi amna solo. Poñ bi amna solo. Poñ bi amna solo. Lucy sa xalaat. Lucy sa xalaat. Lucy sa xalaat. Dama bëgg xam Lucy sa xalaat. Dama bëgg xam Lucy sa xalaat. Dama bëgg xam Lucy sa xalaat.
Hamu malinga pagwa. Hamu malinga pagwa. Hamu malinga pagwa. Ndah andengasi. Ndah andengasi. Ndah andengasi. Fogumani defna nakasudul non. Fogumani defna nakasudul non. Fogumani defna nakasudul non. Wahnga dek. Wahnga dek. Wahnga dek. Nonu la deme. Nonu la deme. Nonu la deme. Yonne na la SMS. Yonne na la SMS. Yonne na la SMS. Luis numero. Luis numero. Luis numero. Sama telefon dohul. Sama telefon dohul. Sama telefon dohul. Luheu. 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 Forerel sa telefon. Forerel sa telefon. Forerel sa telefon. Suba dina la yone email. Suba dina la yone email. Suba dina la yone email. Fatena sama mode pass. Fatena sama mode pass. Fatena sama mode pass.
fatte naso tur. Fatte naso tur. Fatte naso tur. Dofngarrek. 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 No ame fitu wahek manni. No ame fitu wahek manni. No ame fitu wahek manni. Ndah danga sohla nimbal. Ndah danga sohla nimbal. Ndah danga sohla nimbal. Ndah mën nga ma dimbali. Ndah mën nga ma dimbali. Ndah mën nga ma dimbali. Ndah mën nga wo ambulance. Ndah mën nga wo ambulance. Ndah mën nga wo ambulance. Nga balma mënuma la dimbali. Nga balma mënuma la dimbali. Nga balma mënuma la dimbali. Fu hôpital bi nek. Fu hôpital bi nek. Fu hôpital bi nek. Fo jëm. Fo jëm. Fo jëm. Dama wara dellu kër ga léegi. Dama wara dellu kër ga léegi. Dama wara dellu kër ga léegi. Ban yoon moo jëm ci poste bi? Ban yoon moo jëm ci poste bi? Ban yoon moo jëm ci poste bi? Fu pharmacie bi gëna jege nek fi?
Fu farmasi bi gëna jege nek fi? Fu farmasi bi gëna jege nek fi? Ndax dafa am kuy tok fi? Ndax dafa am kuy tok fi? Ndax dafa am kuy tok fi? Dama am ben laaj. Dama am ben laaj. Dama am ben laaj. Ndax mën na la laaj dara? Ndax mën na la laaj dara? Ndax mën na la laaj dara? Xamuma. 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 Amul solo. Amul solo. Amul solo. Ndax mën nga ko waxaat ngir Yalla? Ndax mën nga ko waxaat ngir Yalla? Ndax mën nga ko waxaat ngir Yalla? Maangi jéggalu ci lima la tankal. Maangi lay ñaan nga mottali sa kàddu. Maangi jéggalu ci lima la tankal. Maangi lay ñaan nga mottali sa kàddu. Maangi jéggalu ci lima la tankal. Maangi lay ñaan nga mottali sa kàddu. Loo wax léegi? Loo wax léegi? Loo wax léegi? Ndax am nga jabar? Ndax am nga jëkkër? Ndax am nga jabar? Ndax am nga jëkkër? Ndax am nga jabar? Ndax am nga jëkkër?
Ndax am nga ab choro for a man or ndax am nga gel for a woman. Ndax am nga ab choro for a man or ndax am nga gel for a woman. Ndax am nga ab choro for a man or ndax am nga gel for a woman. Ndax am nga far? Ndax am nga far? Ndax am nga far? Am na bëgg bëgg. Am na bëgg bëgg. Am na bëgg bëgg. Sama bëgg bëgg mooy soppi àdduna bi mu nekk dëkk waay bu gën. Sama bëgg bëgg mooy soppi àdduna bi mu nekk dëkk waay bu gën. Sama bëgg bëgg mooy soppi àdduna bi mu nekk dëkk waay bu gën. Rëddal ma ab xar. Rëddal ma ab xar. Rëddal ma ab xar. Foo nekk? Foo nekk? Foo nekk? Dama wara dem. Dama wara dem. Dama wara dem. Bul topato li ñeneen ñi di wax. Bul topato li ñeneen ñi di wax. Bul topato li ñeneen ñi di wax. Ak lo mënti wax toppato wuma ko. Ak lo mënti wax toppato wuma ko.
ak lo man ti wax topato wuma ko. Bilay manu masi dara. Bilay manu masi dara. Bilay manu masi dara. Sabati jubul. Sabati jubul. Sabati jubul. Mangi koi metitlu. Mangi koi metitlu. Mangi koi metitlu.